Salut, ci vidéo bi ñu fas yéene ci leeral ana fooy jaar ba def say achat. Achat mooy li lay permettre nga mën a renforcer sa stock. Da nga dem marché tey nga jënd lu bees, xam nga client bi la xam nga fournisseur bi la ko jaay, nga bëgg koo enregistrer ci système bi ana fooy jaar. Fekk laataa loolu enregistré nga say fournisseur ci système ba pare. Par exemple am nañ fi benn fournisseur bu tudd Ibrahima Ndiaye. D'accord, pour loolu damay ñëw fii ci achat. D'abord nañ xool produit bi nga xamante ne moom la ñu jënd tey produit bi par exemple Apple AirPod Max la am nañ ci 4 pièces. D'accord, dañu dem marché jënd ci yeneen 6 pièces. Donc pour loolu dañu ñëw fii ci achat ñu ñëw ci achat daal di def ajouter un nouvel achat daal di tànn fournisseur boobu kan la par exemple Ibrahima ñu tàmbale bi ni i bi rek mu indil ñu ko ñu sélectionné ko moo nekk noonu ñu dugal fii produit bi ñu jënd tey lan la par exemple AirPod bi lañ jënd moo nekk noonu yéen nañ ci 6 mën nañoo ñëw fi bind 6 moo nekk noonu. Ok, statut de la commande yegsi na mu ngi attendre damaa def commande yegseegul ma la def par exemple reçu. Ok, moo nekk noonu après ma la di def sauvegarde commande bi yegsi na mi ngi fii ci sama place da ngay gis ni tey kon su ma ñëwee fii ci sama biir gestion des produits ma ñëw fii ci produit damay amaat fii 10 au lieu de 4 parce que am na achat bu ma def léegi mais achat boobu fay naa ko wala fayaguma ko bu fekkente ni fay naa ko damay ñëwaat fii ci achat boo gisee da ngay gis non payé la statut automatiquement bu fekkente ni fay naa ko ba pare damay ñëw ci action damay ñëw fii ci action si ñetti points yi daal di ñëw voir donc ajouter un nouveau paiement après ma daal di sélectionner date paiement bi kañ la par exemple tey jii laa ko fay ma la def mode de paiement bi maa ngi ko fayee par cash bu dee dama ko fay par Wave par exemple aw ma mode de paiement Wave mën naa cliquer ci plus bi automatiquement daal di ajouter par exemple Wave fii nii daal di def espèce mode de paiement bi façon la banque la créer après su ma paree ma daal di ñëw sélectionner par exemple Wave boobu moo nekk noonu ma dugal fii montant bi moo nekk nii montant bi nga xamante ni moom laa ko war a fay. Ok, donc c'est comment boobu daal di def créer donc da ngay gis statut bi paiement bi day changer daal di nekk lan pay moo nekk nii mën naa télécharger facture bi fii su ma neexee ok da ngay gis facture bi moo nekk noonu.